Walfadjri li ci yéenekaay yi Abdoulaye Bob yegg si nañu ci xibaaru yéenekaay yi Walf Quotidien xëyee tey li nga xamante ne procédure judiciaire gañu tàmbale jëmee ci Farba Ngom ngir xañ ko mbalaanu kiir laay am ci assemblée nationale yéen cabinet bu ñu deful ndànk Farba Ngom moomule mun na mujjee ndungu siin jege ñaaleem waa APR ñoo ko xamle jàpp ne tey ji duñu seetaan mukk nguurug Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko jóg di sànq Farba Ngom dañ ko taxawu yéen cabinet di Walf Quotidien moo ñu ko yeggee Mansour Faye moom daanaka métitlu doxalin gi xamle ne tiit na lool ci fu réewum Sénégal toll ci jamono ji bu ñu sukkandikoo ci Mansour Faye doonoon ministre ca nguurug Macky Sall gawoon yéen cabinet di Sud Quotidien ne xañ ko mbalaanu kiir laayam moom Mouhamadou Ngom ñu gën ko xam ci Farba Ngom yéen cabinet ci la gaay ak jëm ak ñoom rawatina assemblée nationale bi nga xamante ne bëgg naa jëmmal li ni mel ba tax na APR def nañu benn say ngir fexe ba wàllu ak taxawu ki nga xamante ne mooy Farba Ngom yéen kaa bi moo ñu ko yeggee ci xëtam bu njëkk mu ngi ñu dégtal yi tamit jaay doole gi ñu ne moom la nguur gi yëkkati bu ko teg ci ndoddu Farba Ngom tax na waa APR joxoon ci baaraamu tuuma kii di Ousmane Sonko yéen kaa bi di Source A mu ngi ñu koy dégtal lu aju ci li nga xamante ne mooy jubal ak jubanti bi nguurug Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko woote ci jamono ji loole nag tàmbale naa jaaxal ñu bari yéen cabinet Mansour Faye jawriñ la woon ca nguurug Macky Sall ci nataal gi Source A fësal mel na ni ku dar gémmeñam jaaxle lool fu réew mi toll moom Mansour Faye ne tiitul ci boppam waaye nag réewum Sénégal la tiital ci jamono ji ndax doxalinu nguurug Bassirou Diomaye Faye lam ca gis wax na ko moom Mansour Faye yéen cabinet Source A mu ngi ñu dégtal rapportu CENTIF ak la ca xew ak lim bu takku ci ay dossiers yoo xamante ne CENTIF jot na ko càmbar ci atum 2023 gi weesu lu toll ci téeméeri dossier fanweer ak juróom-ñett yéen cabinet di des mooy parquet bi gëstu li ni mel mu ngi ci yéen cabinet di Source A yéen cabinet di yor gi xëy duñu gëstul nganuk Ousmane Sonko premier ministre ca Mauritanie ne ngan la gu mucc ayib ndax waxtaane ne fa secteur u pêche napp mi énergie ak jumtukaay yeeg wàllu karange ba ci wàllu mbëkk mi loole bokk na ci ponk yoo xamante ne jot na ko diisoog kilifa yu Mauritanie ngir ñu mun caa jël matuwaay ngir réew yi kenn ku ne mun caa gis boppam ci doxalin gu mucc ayib ay kàddoom ci yor gi premier ministre bu Sénégal Ousmane Sonko ne gën a ñongal ak gën a rafetal diggante Mauritanie ak Sénégal moo tax a jóg nguurug Sénégal premier ministre moo ni waxee yéen cabinet di Tribune ne askan wi wax nañoo ak premier ministre Ousmane Sonko ngir mu indi solution rawatina góorgóorlu yi ñu ngi xaar ay pexe yu bees yoo xamante ne askan wi njëgu dund gi mun naa oyof lool ci seen ndodd ndax njëg yi foo ko natt ci seeraay weesu na ko yéen cabinet askan googe nag ñu ngi taaxirlu di nekk ba léegi di xaar ban solution yan pexe la ci nguurug Bassirou Diomaye Faye di wut rawatina premier ministre Ousmane Sonko mu ngi ci yéen cabinet di Tribune yéen cabinet nga xamante mooy Direct News mu ngi ñuy xëy di laajte ana ñu laxasu ana ñu dooleel ki nga xamante mooy Tabaski Ngom mi jot a tuumal Moustapha Diop maire bu Louga ne def ko àlloon lu toll ci juróom-ñaari téeméeri million moom Tabaski Ngom boobee ba fii kenn wóoloogu ko ana ñu ko dar ana ñu ne ci ginnaaw moom la Direct News bëgg a xam l'évidence dañu xam lekk li nga xamante ne mooy ndajeb CNP ñu ngi koy xaar ci jamono ji patronat bi war a addu ci tolluwaay réew mi bokk na ci privé national beeg fuñ ci toll yéene kaa bi moo ñu ko yeggee ci xëtam bu njëkk jafe-jafe tënkagum Jeux olympiques de la jeunesse yi Sénégal war a daloo 2026 jaaxle nag moom la ci gis moom njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye jàpp ne mbir yi na mu waroon a demee ba léegi demeegu ni direction générale des douanes coppite am na ci démb dogal la tukkee ci ndajeb conseil des ministres docteur Mbaye Ndiaye ma fa newoon jiite woon douane jóge na fa ka ko fa wutu di colonel Babacar Mbaye moo jiite douane ci jamono ji yéen kaabi di 24 heures xëy desandi ca googu lépp ndajeb conseil des ministres waxtaane nañ fay tamit mbirum transport njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye sakku ñu fexe ba jëfe njuree fi tukkee woon ci assise yu transport maanaam état généraux du transport lañ ca jotoon a waxtaane nañ ko jëfee ngir transport u Sénégal gën
gën a ñoŋ lu aju ci wàllu booru dóoru yi maanaam borom moto yi sas na leen itamit ñu tënku ci code de la route moom njiitu réew mi mu waxee ci biir yéen a bi di 24 heures yéen a bi di Walfadjri quotidien xëy du ñu dégtal financement mu suxal ay projet DER moom jot na ca béy waaram bu ñu sukkandikoo ci Aïda Mbodj njiital DER FJ xam ne lu toll ci juróomi milliards ak yu toftal jot nañ ko financé ci ay projet yoo xamante ne xayma nañ leen mu toll ci juróom-ñetti junni projet ak yu toftal kii di Aïda Mbodj xam ne lañ ca jublu mooy taxawu askan wi ci seen projet ngir naataange mun a am ci réewum Sénégal yéen a bi di Walf Quotidien Sénégal ba tey ñu ngi fàttaliku ndem si yàlla ndongolo niki fukki at ak niki fukki fan ak juróom benn ci weeru janvier 2005 la woon tey jii def na ñaar fukki at ci suuf moom ndem si yàlla ndongolo ñuy fàttaliku jaar-jaaram Walf Quotidien gannaaw bu mu dooree ci wàllu musique ñetti album la jot a génne ndorteel bokk na ci tarxiis àddina ci la génn àddina tax Walf Quotidien xëy di ko ñaanal suñu borom xare ko ci àjjana ya gën a kawe moom dem si yàlla ndongolo mu ngi ci Walf Quotidien tënk la woon ci xeetu yéen muy Serigne Ousmane Ndiaye tradipraticien Serigne Ousmane Ndiaye nag di borom xam-xam buy faj-fajum cosaan waaye ay garabam mu di ko composé ak lii bàyyi koo ci gàncax Serigne Ousmane Ndiaye nag sunu borom may ko lool ci faj li nga xam ni mooy ndoxum siti moo xam muy bu nëbbu bi wala bu feeñ dina faj hémorroïde interne wala externe dina faj tension waaye it dina faj estomac Serigne Ousmane Ndiaye yemul foofu waaye dina faj rhumatisme dina faj góox gu néew kàttan dina faj hépatique dina faj diabète ak sciatique ak jàngoro yu bari yu doomu aadama yi di weyaale te li ci gën a neex nag mooy ay garabam lépp ci gàncax yi lay bàyyi ko moo tax boo ko dee jëfandikoo du bàyyi benn effet secondaire ci sa yaram ndoxum siti nag di jàngoro ju yaatu te sonal doomu aadama yi waaye bari ay màndarga ak ay signes yu mën a feeñe ci nit waaye it mu mën a sonal góor ba indil ko néew kàttan waaye it mën a sonal jigéen ba indil ko jafe-jafey am doom bu ngeen jokkoo ak Serigne Ousmane Ndiaye fajkatu cosaan nag bii feeñ da koy faj ba mu wér waaye bi nëbbu it da koy jeex ba mu set ci yow bu ngeen yittewoo Serigne Ousmane Ndiaye nag fépp fu ngeen mën a nekk ci biir réew mi mën ngeen koo woo numéro téléphone bi ngeen mën a jote Serigne Ousmane Ndiaye mooy 78 606 02 16 bis bu ngeen jëflantee ak Serigne Ousmane Ndiaye nag ci ngeen di xam ni àdduna moo baaxoo coow rek waaye ku wéet ku ne xam nga kala man